yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ni sayyidatuna umu salama radiyallahu anha moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci muslim vidéo bi dañ ciy waxtaane ñaar ba ñetti point première bi mooy ki nga xam ne dafa nar a rendi ci tabaski naka la war a comporté woo balaa muy rendi beneen bi mooy xar naka lay matee ñetteel bi mooy kan moo war a tabaski première bi mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu weeru tabaski jotee te nit ki am yéene rendi mu ne bu mu laal dara ci karawam bu mu laal dara ci ay weewam muy ko góor muy ko jigéen laal bi mooy wat jigéen mën na dem fireeku ji mën na lettu loolu di ruus taxul ñuy wax waaye muy góor muy jigéen waruñoo watu waruñoo dindi seeni we su ma nee watu aussi n'importe où ci seen yaram waruñoo dindi karaw lu dul bu ñu rendee ba pare ci foofu noonu rek mën nañ avancer directement ci beneen bi kon xam nañ ni jigéen mën na rendi jigéen dafa war a rendi bu dee mën na ko sunna mu akkat la nit ki bu dee am nga alal joo jëndee xar da nga war a jënd xar nga rendi kon muy xale muy mag muy marié muy célibataire am na ñoo xam ne célibataire am dañoo jàpp ne ñoom loolu ñoo rendi parce que marié wuñu mais non loolu wérut nit ki da nga war a rendi moo xam marié nga moo xam célibataire nga xale nga wala mag nga góor nga wala jigéen boo amee da ngay rendi jigéen bu ko neexee mu rendil boppam moom ci boppam bu dee xolam may na ko bu dee mayu ko tamit ñu rendil ko mais ñu yéeneel ko léegi nag beneen bi mooy xar naka lay matee pour ñu mën ko tabaski wax ji daf cee bëri lool waaye ñeenti conditions yi ñeenti mbir yi bu nekkul ci xar mi rek xamal ne xar mi mën nañ kaa tabaskee première mooy xar bi am na 1 an mooy fokk na loolu la ñu tuddee fokk na xar mi am na 1 an deuxième bi mooy pattul mooy benn bët bi fatt ba dootu ci gis wala ñaar yëpp beneen bi mooy soit dafay soox wala fekk tànk bi dafa dagg muy soox wala tànk bi dagg wala ñaari tànk ainsi de suite minimum mooy muy soox boo xamante ne nag daf koy teree mën a dox bu jur gi doon dox mu ànd ak moom loolu tamit kenn du ko mën a tabaskee beneen bi mooy xar bi bu fekkee ne dafa feebar bu fës lu mel ni gémmiñ gi dafay fuur bu baax te fuurit bi dafay xasaw wala dafay verte wala yu mel noonu maanaam dafa feebar wala biir bu daw boo xamante ni biir bi du arrêté noonu rek lay mel day daw ba day tilimal xar mi wala xar maa ngi tëdd nii feebar bu fës daal ñeenti conditions yi mooy tax xar du mën a nekk xaru tabaski mais nopp bi dafa dagg ak béegi jën bi dafa damm dégg nga genn gi dafa dagg yooyu dafay matal xar bi bu lépp matee dafay gën a rafet comme que yow da nga koy rendi ngir yàlla dafay gën a rafet bu mat waaye du ko teree nekk tabaski en même temps ñoo ngi leen di yëgal ne depuis 3 ans dañuy def ay daara vacances ren moo ngi war a débuter le 1er juillet incha allah ba le 25 septembre képp koo xamante ne bëgg nga say doom jàng alquran am yaru diine durant les vacances surtout ñoo ngi lay ñaan nga contacter ñu ci numéro yi ni xar bu góor moo gën mais boo ko amul bu jigéen bi sax mën na tabaski nit ki bu ko mënul nag mu am béy bu ko amul gëléem bu ko amul nag lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te lii mooy sunnaay tabaski ki nga xamante ne nag wotuwut dindiwut weewam une fois que mu rendi rek mën na koo dindi dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo durant 10 jours yi jàngal leen lu bëri ci tabaski ak ngëneelu fukki fan yi yàlla nañu yàlla nangul ñoo ngi leen di woo aussi ci daara alquran bi nga xamante ne ñu ngi koy tabax fii ci Thiès quartier Mbour 2 yàlla na yàlla defal ñu fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah